waa kër sëñ Cheikh bu Kunta Ndiassane dañuy gàmm. maas dama ne gàmm bu doon nit la waaw Kaolack da day gàmmu. waaw defal ndànk dama ne la gàmm gi bu doon nit la. Ndiassane nangu naa lañ ko njëkkee. dégg naa dëgg ab taalibe sëñ Touba laa de waaye dégg naa. déglu rek moo ko. talube ñun Njaasaan lanuy ñibbee kër Xalifa Konte waaw waaw lu mu guddi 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 danuy ñibbee kër Xalifa Konte waaw waaw nu mana demit danuy ñibbe kër Xalifa Konte